Messieurs, dames, comme vous le savez, la date qui fait la fureur sur la toile, vous le savez, c'est le 28 décembre. Momo Dieng moom moo woote le digne fils de Ndiouga Dieng actuellement sénégalais yi ñëpp préparé wu nañ di wàcc événement boobu noonu donc le 28 nag benn fan ci des parce que nous sommes aujourd'hui vendredi tey jii moo doonoon dernière répétition wu Momo Dieng donc lu ñuy assister ñun la presse franchement pour vous dire vrai c'est du lourd donc li ma fi jot a dégg man ak presse bi ñi fi nekk yëpp moom mooy que ni Momo Dieng préparé na leen loo xam ne ci en terme de spectacle suba incha allah wala samedi ku yéex a ñëw di nga tardé li gën a neex ci spectacle bi parce que Momo Dieng li mu def sànq ak waa Ndobin Crew franchement c'est du lourd donc Momo ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi fu nekk ci àdduna di la suivre bëgg a xam fan nga toll ci préparation wu le 28 décembre ginnaaw bi ñu la nuyoo Momo. mais Diagne maa ngi lay fay bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu presse bi fi teew yëpp ndax tey moom defe naa crème bi ñoo fi daje ah alors macha allah ngeen di def liggéey bu mucc ayib. Man de gërëm naa leen te sant naa leen dëgg yàlla donc liñ naan nag peccum liir bu neexee rek ndey jaa jàpp ca mbagg ya te yéen ku ne xam na ne ñun dañuy def musique rek di woy rek waaye yéenay siwal alors ñun amuñu seen fay donc maa ngi nuyu internet yi ñuy suivre yëpp ndax li occasion la heure bu ñu amee occasion dañuy nuyu Sénégal yëpp di nuyu àdduna di nuyu képp koo xamante ne daf ñuy suivre vraiment ci opportunité bi ngeen ñu may ñëw fekk ces répétitions yi préparation spectacle bi am nañ mbégte bu baax a baax a baax. morceau yi ñu fi jot a tëgg ku dégluwul bu baax sax tam nga ne lii lu bees la yu moom moo créé la moo nekk ci ginnaaw ba ku ko dégg sax foog ni lii morceau yu bees la alors que morceau yu nekk ci répertoire Momo la mais dañu ko defaraat yokk ci ay jimbo ba boo ko dégloo foog ni lu bees la ban secret moo nekk ci ginnaaw. waaw mais Ndobin Groove la rek ah gars yi la rek xam nga gars yi moom dañoo xaw a caay-caay tuuti. alors et que morceau yoo xamante ne la yàgg nañ ko jouer au fur et à mesure gars yi di dem di jouer fu nekk dafay dem ba saa su nekk rek day am yeneen inspiration ak yeneen affaire yoo xamante ne ngelaju yoo xamante ne da nga ko ciy boole alors mais nag dañ ci liggéey bu baax a baax parce que tamit aussi ñi ñëw di suivre spectacle bi war nañ leen jox lu différent liñ doon dégg peut-être Baramundi wala COP 21 donc li spectacle bu mag la bokkut ak yooyu il faut nga yëngu ci yeneen benn diversité musicale bu am solo yeneen sonorité tamit daf ci am solo bu baax a baax moo tax gars yi li ngeen dégg noonu xam ngeen ne Ndobin Groove moom dañoo doy waar voilà moo tax ñu liggéey morceau yi bu baax a baax man damaa liggéey tey naru ma woon sax jouer naru ma woon sax répéter dama ñëw rek toog pour xam nga suivre leen pour déglu quelques entrées ak sorties parce que dama tellement que dañ ma kaawute te man xam nga du ma daw fan yi dama leen di téye ba fajar duy répété alors loolu moo tax tey jii ngeen dégg xam nga gars yi gis ne affaire yi vraiment jàpp nañ affaire yi quoi téye nañ ko te incha allahu rabbi bu bés baa sax ngeen di dégg li ngeen war a dégg yëpp waaw. est-ce que xam nga li lay xaar influenceur ba Metsop nee na lii histoire dina ko bind je pense le 28 décembre le Momo Dieng di bind histoire ci taarixu musique africaine ci sa génération ak ñi la ci jiitu kenn rek moom moo dem ci stade boobu noonu ngay jëm muy sa papa Youssou Ndour feesal ko donc yow sa génération yow yaay le premier bu fa nar a dem def ko ni nga ko nar a def suba incha allah sa mbagg yi tey nan la toll diis na comme li ñuy wax rek artiste moom fii Sénégal bi dëgg dañ naan dina fees du fees au lieu de dina neex wala du neex mais dañ naan dina fees ou du fees poids bi actuellement lan la Momo di yëg. waaw sant yàlla bu baax mbégte la ñuy yéeg donc yaakaar bu baax a baax am ne carrément ñun li ñu yóbbu Dakar Arena du dara lu dul bégal sunay soppe woo leen donc parce que ku ne xam na ne événement bi bu fekkul nekkul sax bi gën a mag ci fin 2024 bi bokk na ci yi ci gën a mag bokk alors lépp defuñu ko lu dul bégal sunay fans woo leen ñu ñëw ñu defal leen spectacle boo xamante ne tey jii sunu yeneen nawle yeneen réew yi nga xamante ne tey jii wax dëgg yàlla dañuy jonganteeg ñun ci musique bon loolu laa yaakaar que ne ñoom def nañ ñu ay nawle waaye ñun it def nañ leen ay nawle donc ñoom lépp lu ñuy def ci yeneen réew ba sax ñu leen di teg bët di leen gis di leen invité fii en Afrique ñuy ñëw ba sunu réew Sénégal gi di fi tëgg di woote mbooloo mi di génne ñun tamit il faut que ñu def ko sunu réew ñu wane ne carrément kat ñun kat wax dëgg yàlla
Sénégal jox nañ cër culture waaye jox nañ cër musique bëgg nañ tamit aussi seen ay doom ba lu ñu def ñu ànd ak ñoom supporter leen donc loolu dafa tax ma jël Dakar Arena benn ñaareel bi mooy benn infrastructure la boo xamante ne gouvernement du Sénégal dañ ko fi def nga xamante ne lu mucc ayib la xaw ma na dugg ngeen Dakar Arena ou pas ngeen visiter la fa nekk waxuma rek salle bi mais ni mu demee rek ngeen xam ne carrément loolu defuñu ko lu dul pour ñun culture ak sport parce que Arena ku ne xam ne Arena bon day am ci réewu tubaab yi réew yu mag yëpp boo fa demee da nga fay fekk ay Arena yoo xamante ne donc ça dépend ci place yi muy jël lu ci bëree ñun tamit yàlla dogal ñu am ko fii suñu réew pourquoi pas ñu def fa dara woo sénégalais yi woo sunu ay soppe woo àdduna ñi nga xamante ne tey jii dañu bëgg musique ñu ñëw ànd ceeg ñun loolu moo waral tey ñu jël bés bu màgg bi voilà. d'accord ñu bëri ci sénégalais yi wax nañu aussi que ni Youssou Ndour daf la dee secret wu Dakar Arena est-ce que jot nga waxtaan ak moom ba mu dee la ko parce que ci sa génération rek yow yaay songu saal bu toll noonu ban secret la wax ci loolu. waaw non xam nga gars yi moom parfois dañuy wax rek dañuy kii rek du loolu yëpp li tax ñu jël ko bon mooy naturellement lañ ko jëlee. parce que Dakar Arena tey jii aussi man am naa entourage bu nekk sama gannaaw am naa aussi ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi sama ginnaaw di liggéey ak man tey jii bu ma fa warul woon dem dañ ne man hey carrément amaloo fa yóbbu mais yàlla dogal na alhamdulilah yàlla may nañu ci wàll bi ñu nekk ñuy métier bi ñuy yëngu musique ñu ngi koy def na mu ware et je pense que depuis ba ñu jugee ba tey ñu ngi constant ci li ñu nekk step by step di liggéey ndànk yàkkamti ba tey jii Sénégalais yi découvrir dëgg-dëgg kan mooy Momo Dieng alors loolu tax na aussi ñu war a mën a def nag engagé yoo xamante ne lu rëy la parce que dama lay wax benn mbir at mi atum ndaw ñi la li tax ma wax sampu loolu c'est pas pour rien donc li ñu naan kuy digle càngaay moom day fekk ngay sangu ba set man duma woy ne li ma neex ci ndaw yi réew mi dañoo bëgg lu baax civilisé bari maana am feeling mën a sañse loolu booba maa ngi leen di kii tuuti maa ngi leen di xam nga chérir di leen chuchoter mais teg ca xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy may du ay pexe nañu samp dëggal sunu bopp wóolu yàlla xam ne lépp mën na nekk ci kaw nga teel a jóg wuti ko. ci sa génération est-ce que waxtaan nga sa ñi ngay nekkal ci musique bi ku su mel ni Wally Seck Sidi Diop ñi fi nekk ñëpp su ma limee fi laay des ban taxawaay lañ am ci événement bi est-ce que ils sont des invités ci le jour J parce que bëgg nañ gis ci spectacle bi Momo bu pëlee fee Wally pël fa la ñu neexal 5 minutes après Sidi Diop yéeg est-ce que ñoom aussi ci événement bi ils sont au courant et puis c'est des invités est-ce que comme quoi est-ce que waxtaan nga ak ñoom bon non est-ce que invité nga leen non si j'ai appelé tout le monde événement bi amul kenn ku ma wool ci artiste sénégalais yi bàyyiwuma kenn ñëpp yëkkati naa suma téléphone woo leen donc li ma naan def sumay spectacle bu ma amee samay spectacle ak li ñëpp di def aussi parce que bon léegi ngay am spectacle boo xam Sénégal nag dafa baaxoo benn jaañnaar day jóg def benn affaire rek bon mais il voit que ne ñëpp dañ ko war a def alors que am na ñoo xamante ne sax quand boo yëkkatee sa téléphone dañ naan ne te déplace même pas yow il suffit que nga yëkkati sa téléphone coup de fil rek nga woote dañoo war a ñëw alors noonu la demee te woo naa su ma nawle yëpp te incha allahu rabbi boo leen ñëwee Dakar Arena wax dëgg yàlla di ngeen gis samay nawle ñu ñëw jàppale ma sotle ma parce que yu ci bëree sax maa ne gars yi nañu def ay surprise parce que man dama surprise man Momo Dieng égal surprise man damay bëgg rek gars yi fay ñëw et spectacle loolu la parce que tamit li ñuy def yëpp buñ ko wanee gars yi tamit surprise du am donc ku fa ñëw wax dëgg yàlla da nga naan seetaanoon naa lii quoi xamoon naa ne nii lay demee alors foog moom suspense bi ci gàttal daal dina bëri surprise trop incha allah. on a vu à chaque instant bu artiste jugee fii Sénégal war a dem bitim réew moom moo day partager li nga xamante ni moo di seen i affiche au moment du concert moom moo day encourager ñi nga xamante ni ñoo di ay rakam on a vu que cet événement ñu ci bëri dañoo téye seen loxo
qu'est-ce qui se passe réellement entre Momo et les artistes lan moo xew ba bu artiste xewee moom moo jàpp ci communication bu mat sëkk te ñoom gisaguñu benn artiste boo xamante ni partagé na affiche Momo Dieng. waaw loolu nag wax dëgg yàlla du ma ko jëlee dara gis nga dama lay wax benn affaire soutien man il suffit que ma dugal sama affiche sax nga yónnee ma message ñaanal ma sax yaa ngi may soutenir bon loolu laa jàpp wala ma dugal parce que soutien am na koo xamante ne daf lay soutenir ci xolam ak ay ñaan te waxu la ko man boobu moo ma gënal et damay dugal sama affiche gars yi di ma yónnee message di ma ñaanal ñii di ma woo téléphone am na ñoo xamante ne def nañ ay vidéo ku ci mel ni suma mag Pape Diouf dafa def vidéo yónnee ma ñoom ñëpp en presque ñoom ñëpp def nañ xam nga ku ci deful tamit peut-être que décembre xam nga dafa xat te gars yi amuñu jot xam nga kenn ku ci nekk yaa ngi nekk ci ay yëngu mais xam naa ne seen xol seen biir xol ñoom ñëpp dañuy ñaanal Momo Dieng ndax ñoom ñëpp a bëgg Momo Dieng man musique sénégalaise waykat yi ñooy suma ñoom ma faa ñoom waykat yi dama ci bëri ay ñoo xamante ne ñoom carrément ñoom dañ la man dañ la faa ñun la preuve boo ñëwee sama histoire musiciens yi rek nga fay fekk alors donc loolu man du ma jàpp muy dara quoi jàppewu ma ko dara quoi ku dugal affiche ak leneen ak leneen ak leneen ak loolu vraiment sincèrement bu dëgg yàlla méttiwul li ci am solo mooy li nekk ci xol bi mooy nit ki yéene la nga def sa événement mu woo la téléphone wala mu yónnee la message ñaanal na ne la yàlla nga ci am ndam je pense que loolu doy na sa soutien voilà. Momo mon frère mais déjà toutes mes félicitations événement bi réussir nga ko ba pare lu tax ma wax loolu du dara lu dul nga jàpp samp ne da ngay def parce que dafa am ñu bëri ñoo xamante ni jàppoon nañ waaye dañoo dellu ginnaaw kon même bu fekkee benn nit a ñëw wala bu kenn ñëwut maa day taali loolu du am day fees dell parce que résultat yi am nañ ko par rapport ak étude bi nga xamante ni def nañ ko par rapport ak événement bi macha allah attente bi am nañ ko ci ticket yi mais le fait nga osé ba teg ba nga xam ne ñoo ngi toll ci suba laa ginnaaw suba dama lay féliciter tu as réussi beneen bi ci topp mooy damay ñëw ci 2 questions benn bi c'est en termes de coût parce que képp kuy def projet wala événement lu muy njëkk a xalaat mooy lan côté bénéfice dinaa ci am nangam wala dinaa bon su fekkee da ngay def projet en termes de projet da nga naan événement bi bëgg naa ci gagner tant de millions Momo Dieng salle bi kese 18 millions la d'après suñu investigation logistique bu ñëwagul préparation c'est répétition depuis nga jàpp date bi te ku nekk xam ne temps bi nga ko jàpp yàgg na alors da nga ko def tout en sachant que doo ci génn xaalis bon financièrement parlant doo ci génn même si dina bëri mbooloo mais par rapport ak say investissement Momo Dieng nga wax ko nga bañ ko wax xam nga ni doo ci génn alors amour la ci musique bi ngay def wala am na feneen foo yaakaar mbir bi balaa may ñëw ci 2e question. waaw Fifi dafa wax question bu am solo ndax li tax mu am solo mooy li ma gën a nekk ci question bi da nga ma njëkk a wax nag amour la mooy Momo Dieng passionné la quoi de musique premièrement passionné la mooy gis nga musique lépp looy def da nga koy bëgg ba pare gëm ko parce que yàlla ñi mu gën a àndal mooy ñi nga xamante ne tey jii dañuy bëgg dara ba pare gëm ko mooy les croyants et les patients mooy ñi nga xamante ne aussi dañu patient ñooñu tamit yàlla ñu mu bëgg lañ alors bu ma jëlee Dakar Arena ku ne xam ne Momo liggéeyu ma man rek quoi donc boo xamante ne ça n'a rien à voir ak suma maison de production bi mooy liggéeyal donc kon nga xam ne li nekk ci ginnaaw yaatu na alors bu ñu dëgmalee projet bu mel ni donc dama lay wax nag gis nga musique Sénégal laa lay wax lu ci bëree bëri ñun dañ koy def pour bégal sunu ay fans ci lu bëri mais bon alhamdulilah sant yàlla que nga gañe ci ak nga ñàkk ci gañe lan moo am solo mooy képp koo xamante ne tey jii ñëw na fa nga doon soppe nga ñibbi ne man Momo Dieng kat yàquma sama paas loolu man moo ma ëppal solo ci lépp mag nag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax
waaw parce que tamit aussi li tax ma wax la loolu mooy ñun dafa am ñu nekk suñu gannaaw te nag gars yi soo amul xaalis doo am ceeb doo dund alors loolu mënu mën a ne wax dëgg yàlla donc wutuma ci lii parce que tamit bu fekkoon wutuma ci dara dama koy def concert gratuit ñi ñëw dugg duñu fay 100 francs. La question c'est est-ce que par rapport ak cet investissement. waaw. di nga am rentabilité. waaw parce que li ngeen investir. waaw. dafa bari. waaw. prix bi ngeen def dafa abordable. est-ce que par rapport ak investissement bi jëmm bu ngeen ko jox dayoo ba ngeen ko jox. xalaat ngeen rentabilité bi ngeen ci war a mën a am. y compris location wu salle bi aussi. ouais bien vrai que nag diis na trop donc day dem ba benn moment sax da nga naan sawaay boo dul xam nga jàmbaar dëgg da nga naan est-ce que doo en arrière parce que waaw parce que xam nga da ngay def ba yow da ngay mujj ne waaw jëm guy ba pare xam nga góor tamit aussi mënoo dugg ci benn affaire ba pare di dellu gannaaw surtout que loo xamante ne aussi da nga woo saay soppe di ko communiquer pendant des mois et des mois donc xoolal li des du dara lu dul dem bégal leen ak lu mu mën a demee mooy nga ñi nga xamante ne tey jii da nga signé ak ñoom ñiy jënd seen ay billets te ñii di ko waajal dem jënd seen ay sañse ak lu mu mën a doon gis nga day fàtt trou que Momo Dieng da nga ciy gagné am doo ci gagné wala ñi nekk sa gannaaw dinañ ci gagnéem doo ci gagné loolu dafay compenser loolu yëpp li ëpp solo mooy Momo Dieng def na benn événement boo xamante ne donc defu ko lu dul bégal ay soppeem. Dernière question. voilà. après jox ko. voilà dañu gis ñaari nit la ñuy tudd Dakar Arena xel dem ci ñoom muy Youssou Ndour ak Ousmane Sonko est-ce que Momo Dieng day def comme ñoom wala Momo Dieng day def plus que ñoom dans ta tête je vais faire comme Youssou Ndour et Ousmane Sonko wala je vais faire plus que Youssou Ndour et Ousmane Sonko. yow rek tontu nga sa question parce que da nga ne Momo Dieng ne Youssou Ndour ne Ousmane Sonko benn tur yi sax dañoo bokkul alors donc nit ku ne amoo lu dul yaakaar te sunu souhait ak yow seen souhait sax mooy man ma def lu ko raw que loolu ngeen bëgg et que loolu moo doon souhait sénégalais yëpp alors ñun amuñu lu dul nag yaakaar ak yéene sénégalais yi li ñu bëgg a def mais quant à que dañuy def comme diw wala ko non jóguñu sax wax dëgg yàlla pour demee ci côté boobu quoi sincèrement man demeewu ma doxewu ma noonu quoi mais nag wax dëgg yàlla ñaan naa yàlla def lu fa kenn deful incha allah loolu laay ñaan yàlla waaw. Sénégal foog naa ñëpp ci mun a jàpp ci li nga xam ne moom la def quoi parce que génération yaa njëkk a dem arena ginnaaw bi ko suñu papa Youssou Ndour defee question bi may njëkk a laajte mooy pourquoi nga choisir dem arena bon niveau bi moom ñëpp xam nañ ne moom mën na woy nekkatul looy prouvé ndax léegi nii rek li ñuy déglu ci répétition bi moom affaire bi sax dafa kawee jamono ji fu ñu toll nii samp national lañ wax mais man je me dis samp international parce que ñun ñëpp xam nañ luy musique donc lu tax nga jël arena parce que am na ñu ko fi jëloon waaye dañoo delloo avance pourquoi nga jël arena waa arena nag li tax mu jël ko billaay dama dox rek ba dajeeg moom et pourtant non dama dox rek sama carrière daal man damay dox rek ba dajeeg Dakar Arena comme ni ma doxee woon ba dajeeg Grand Théâtre en 2017 te booba je me rappelle bi may doog a génne album sama affiche album génne rek ñu def ci Grand Théâtre def ci ñetti événement yu mag def ci stade de Bargny je pense que c'était la première fois nit tëgg fa ci stade je pense que sax bu nit ñi bëree di tëgg dem ci stade lu bëree fa dafa mel ni bon peut-être que inspiré naa leen ci benn côté alors stade de Bargny ma def ko ba pare ñu defal ma Doc Eiffel Paris sa premier album fi Grand Théâtre quoi sama producteur ñëpp dañu waxoon ne dafa dof bi mu ko defee ñëpp dañ ko doon nekk ma kii dew da nga dof quoi yow booy bi yaa ngi ñu koy doog a présenté Sénégalais yi xamaguñ ko sax mooy kan nga di ko yóbbu ci saal yi yëpp mu ne leen man nan laa gisee kii liggéeyam daf noonu liggéey underground parce que boo leen déggee premier album niveau bi mu am ngeen xam ne kii yàgg na liggéey ci suuf
peut-être que yéen da ngeen ko xamul mais man li tax ma yóbbu ko foofu man xam naa ko alors que je pense que man noonu rek laay doxe ba tey bon yàkkamtiwuma dara ni ma ko waxee sànq step by step ndànk-ndànk sama carrière ndànk-ndànk laay doxe Dakar Arena nag fu ma war a dem la ala kulli haal xaw ma non tuddewuma ko défi tuddewuma ko aussi challenge tamit aussi bon sax mën na ne parce que gis nga àdduna lépp challenge la man lii laay dégg non xeeb man lii laay dégg waaw man lii laay dégg sax moo dafa mel ni yow pare nga ci Dakar Arena xeeb non loolu la ñuy dégg de dafa mel ni pare nga Dakar Arena instant yaa ngi feneen non xeebu ma ko sax xeebu ma ko xel dal na trop waay man jaañ naa du ma xeeb bés Dakar Arena ah mais moom est-ce que waxuñ ko soldu aaw yow xam nga lépp looy dem da nga ciy dem ak ngëm-ngëm ba pare jàpp confiance aussi parce que tamit aussi yàlla sunu borom moo dagal ko ne Momo Dieng wax dëgg yàlla moo la def waykat may la baat bu neex donc jox la xel ah moo sàkk Dakar Arena waxuma Dakar Arena sax mais ki ko liggéey parce que nit kese ko moo ko teg foofu moo ko liggéey alors bu demee noonu nag li may wax rek mooy ñun dañuy def musique dañ ko bëgg sunu métier la alors fu mu ñu yóbbu rek dañuy dem foofu fu mu ñu yóbbu rek dañ fa war a dem quoi voilà c'est ça. waaye yéen xam ngeen Boucher waaye Boucher c'est mon frère te yéen xam ngeen ko quoi nit ku baax la te xam nga nit koo xamante ne la foo leen ko fekk dafay ambiance donc xam ngeen Boucher ci tooñ ak kii mais moom sénégalais yëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla ñun amuñu ak kenn xaar ma yàlla parce que tamit aussi bon peut-être que liñ ñuy gis ak artistes yi bëriwul parce que tamit aussi bon ku ci nekk da ngay nekk sa waa di liggéey fréquentation tamit bokkul alors fréquentation yi bokkul et que ñun dañoo xaw a gàtt tànk tuuti donc te loolu yar la quoi alors mënuñu ci dara mais teewul wax dëgg yàlla xol yaa ngi gisee te damay déggante ak ñoom képp ku ci def lu nice damay yëkkati sama téléphone woo la ne la def nga ne la wax dëgg yàlla li nga def nii morceau bi leneen ak leneen ñoom ñëpp même chose nañ may defal tamit su ma génnee clip bu bees dañuy wootante mais nag du loo xamante ne da ngay woote naan gars yi jël sa vidéo taal naan gars yi woo nañ ma alors wala def nañ ma lii c'est que peut-être que looluy umpale sénégalais yi mais Momo Dieng wax dëgg yàlla amul benn xaar ma yàlla ak benn artiste. pour boucler Abdou sa partenariat ak Wido dañu dégg ni lu am la et que la presse en ligne ñu ci bëri tey ci suba dañu xawoon am njàqare est-ce que dinañ mën a liggéey ci événement bi et qu'est-ce qu'on va faire pour ñu faciliter le travail par rapport ak Wido aussi sa diggante ak influenceurs yi parce qu'on a vu à chaque instant Momo Dieng day mettre en avant les influenceurs. waaw mooy li ma wax rek mooy sànq dama leen ko wax ci biir wax nee naa yéen mënuñoo def dara te duñu ànd ak yéen ndax presse wax dëgg yàlla mooy réew mooy réew de yéen kenn mënta def dara te boolew leen ci bu bëggee mu neex bu bëggee tamit nit ñi yëg ko parce que tamit nag wax dëgg yàlla biñ naan booy dugg ci kër sax da ngay yëglu waaw te yéen nag yéen ay yëgle alors ñun mënuñu def dara te bokkoo leen ci influenceurs yi nga wax noonu dama leen naw dama leen fonk dama leen respecté parce que sumay frère lañ te kenn ku ci nekk sa métier ngay def alors le fait Momo Dieng di woy rek nga jàkkaarloog moom téye sa téléphone di ko jël te namoo ci dara lu dul siwal ko te Momo mënalul boppam loolu lu rëy la loolu c'est à magnifier loolu du ay caaxaan man li tax tey jii ñoom ñëpp koo ci gis samay frère lañ samay ay xarit lañ dañ ma jege trop parce que aussi dama naw li ñuy def dama respecté li ñuy def parce que nit ku ne tamit amoo lu dul sa métier waaw amoo lu dul sa métier moo tax tey jii Momo Dieng foo ko gis influenceurs yi parce que dañu am solo ci liggéeyam waaw mënuñoo defal suñu bopp lépp mënuñu di woy ba pare di ko siwal mënuñu ko ñoom la yàlla may loolu alors li ci des mooy partenariat bi ak Wido
ah bon je pense pas que ni loolu demain incha allah rabbi parce que comme yàlla def na yéen a ngi liggéey yéen ñëpp yéen presse bi te it aussi am ngeen koo xamante ne tey jii mooy coordonné yu bëree bëri muy Cheikh Ibra alors moom dinañ ci waxtaan dara du leen ump ci événement bi parce que loolu man maa ko wax depuis le début dama ciy ànd ak yéen ba fin parce que nag depuis le début yéen a ngi fi di ci jàpp alors kon nag loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan gars yi staff bi ñu nekk ci ginnaaw équipe bi dinañ ci waxtaan ak Cheikh Ibra ñu xool nan la ñuy doxale mais daal bu leen inquiété wu ci côté boobu di ngeen ñëw ci seen événement la te da ngeen am droit bu wane da ngeen am droit di macha allah appel waaw pour la presse waaw loolu moom dina am peut-être moyen de transport bi muy laaj pour la presse. waaw moyen de lan. mais loolu da ngeen koy wax ci biir. gars yi jet privé lañ bëgg ngeen jox leen de. lan ngeen bëgg. jet privé. jet privé ngeen bëgg. waaw yéen loolu bëgg yàlla na jàmm. d'accord appel lu mujj bi gars yi teel a génn pour ñu tëj ah waaw. pour gars yi teel a génn. voilà lu am solo la. te jam ñaajo xaw na sori. nee naa 18h bëgg naa ñu ubbi porte yi. bëgg naa plus tard 20h 21h ñu yëg ci kaw scène parce que tamit aussi répertoire bi dafa yaatu trop. waaw te li ma dig fans yi il faut que mu matal ko ba mu mat sëkk. alors ba tax na dama bëgg ñu teel a génn ñëw. damay dellu si waat rek ci li Dakar Dem Dikk def. parce que dañoo am convention ak SOGIP. donc yàlla dogal na wax dëgg yàlla mettre nañ en place ay dispositifs yoo xamante ne tey ji ku bëgg a déplacer wu côté transport bi j'espère que def nañ benn affiche boo xamante ne pour loolu la point de départ yi nga xamante ne tey ji ci Dakar yëpp. est-ce que ça reste ci Dakar Dem Dikk rek pourquoi pas ci terre bi sax. waa bon Dakar Dem Dikk moo nekkagul lu kii fi mu ne lu officiel mais je pense que peut-être que fii léegi demee dinañ am beneen ligne boo xamante ne moo xam terre la wala yu demee noonu mais daal bëgg naa daal côté transport bi ñu yombal lépp fans yi ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ba pare incha allah côté sécurité moom buñ ko waxaale sax donc lépp bàyyi nañ ci xel te liggéey nañ ci bu baax a baax incha allah rabbi daal ku fa ñëw incha allah di nga dund. non kii samp na nga naan mystiquement yow loolu daal yow kii pare na kii Tamba la jógee dem. Qu'est-ce que ça veut dire mystique? yow Tamba nga jógee dem wax ko loolu. Qu'est-ce que ça veut dire mystique? da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.